أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين mbokk yi déglu di ñu suivre ci sunu kër ñu àggale yéen sunu tafsiru suratul baqara waxoon nañ siro bi na ci initial mystique yooyu nga xam ne ñoo ne ci boppi saar yi nekk ci limu ñaar fukki saar ak juróom-ñeent voilà léegi nag ñi firi kitaab kon alif lam mim moo xam yàlla day wax ak yonent bi wala yàlla moo xam lim ci nam dalikal kitaabu téere boobu muy alquran laa rayba fii amul benn sikk laa rayba fii amul benn sikk amul benn contestation amul benn doute amul tit benn suspicion bu ci war a taq maanaam amul bu wóor la dëgg gu wóor la lu ñu révélé la mu bàyyi ko ci boroom asamaan moom alquran laa shakk fii amul sikk sàkk dégg nga comme ni nga xam ne téere asamaan yëpp am na sikk sàkk yi ci des maanaam les livres révélés yëpp am na problème ndax bu dee tawraat Pentateuque muy bible daa am ancien testament et le nouveau testament le nouveau testament mooy tawraat moom lañ naan Pentateuque muy tawraat ak le nouveau testament muy évangile di ñeenti évangile yi te yëpp am na sikk yu ci ne ndax jullit yi gëmuñu ko tawraat yi bari na yu bokkul boo demee ci li naan Talmud muy talmudu yahuud yi ak seen médrash yi yëpp boo ko boolee benn grand rabbin mas naa wax ak man benn grand rabbin de France mu ne ma ñun suñuy législation comme benn annuaire téléphonique nee ma ni mu bëree entrée numéro téléphone yi ni lañ bëree ay sources de législation kon foofu problème a ngoog boo ñëwee ci évangile dégg nga ñu naan évangile u nàngam 4 lañ ci xam Matthieu, Saint Luc, Paul mais am nga ñu naan la Bernabe ak yeneen ak yeneen kenn xamul nuñ toll orthodoxe yeeg yooyu ma ne kon yooyu yëpp foofu problème la alquran nag laa rayba fii amul sikk sàkk benn alquran am donte lecture yu bari na mais benn alquran am yenn texte am moo tax mu ne dalikal kitaabu laa rayba fii source scripteurs yi alkutubul samawiya yëpp am na problème ba mu des alquran laa rayba fii
kutub samawi yooyu amuñu problème ci yàlla, waaye ci nit ñi coow yeeg yeneen ñu woote yi dafay bari, dañu am problème. alxuraan nag laa rayba fiihi sikk amu ci. hudan lil muttaqin muy ak njub guidance gu yàlla wàcce nag ñeel ñi ragal yàlla. ñi ragal yàlla yi nag ñooy ñan? ñooy ñi nga xam ne dañuy dox jëm ci ragal yàlla, ci topp digali yàlla te moytu ay tereem. moytu boo gisee mu ne ñu ragal yàlla, moytu gu ñuy moytu di teet ittiqa mooy nga teet dara, éviter dara. ni ngay moytoo ragal yàlla, li ngay moytoo tàbbi ci li yàlla tere, loolu mooy tax ñu naan dañoo ragal yàlla. ñi ragal yàlla du ñenn ñu dul ñi topp li yàlla digle di bàyyi li muy tere. ñooñu nag ñoo ñan? allazina ñi nga xamee ne yu'minuuna dañuy gëm bil ghaybi ci mystère, dañuy gëm ci luñ gisul, ci lu fàddu. yàlla wan leen xibaar boo xam ne ñëwagut, wan leen ne lii dina am, ñu gëm ko. gëm ci li tubaab yi naan irrationnel, gëm ci lu abstrait. ñooñu ñooy ñi nga xam ne gëm nañ ci xayb bi ma xaaba anhum min al ba's wal janna wan naar, li nga xam ne fàddu na leen ci li naan résurrection, muy dekki ga ak ajjana ak sawara. loolu amuñu ci leen leer, waaye gëm nañ ko. ñooñu bi ci njëkk mooy gëm yàlla, gëm gu wér, gëm dogal yi, gëm àjjana, gëm sawara, gëm ne moo révélé téere yi, moo wàcce téere yi jóge ci yonent yi, moo yónni yonent yi, gëm alaxira, juróom benn gëm malaaka yi. loolu mooy gëm yàlla. ku kooku nag da ngay gëm ñooñu nga xamee ne mu yàlla mi ngir lim ñi ragal yàlla yi, ñi nga xam ne alxuraan seenu njub la. muy ba ca njëkk mooy ñi gëm yàlla. wa yuqiimoona salaata, ak ñiy taxawal julli. foofu dañ ciy taxawaat. ñiy taxawal julli, xam nga taxawal julli bokkut ak julli. taxawal julli mooy ngay taxawal julli processus la, mooy ngay julli ci waxtoom. ñiy julli ci waxtoom nga xam ne dañuy julli ci waxtoom ak ponctualité, mais duñu yem ci julleek waxtoom, waaye bu ñuy julli dañuy teewlu. mooy daal ñi nga xam ne yatuuna biha bi xuquqiha, dañuy joxe julli, dañuy accomplir julli ak nag la julli laaj lépp, ay exigence moralam ak la mu laaj lépp ci teewlu psychologique. la julli laaj lépp dañ koy teew, dañuy julli ci waxtoom, di nodd ci waxtoom. ba pare bu ñu julli jox julli àqam, julli ak teewlu, matal julli ga, te duñ këpp ka cof comme ni ginaar ci cof. duñoo kon tudd naa ñaari critère: ñi gëm yàlla dëgg-dëgg gëm ci condition yëpp te ragal ko, di taxawal julli. waaye nag wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, ñi nga xam ne lu leen yàlla wërsëgale ñu joxe ci. déglu wax bi, waxul ñuy joxe xaalis de, mais ñi nga xam ne mimmaa razaqnaahum a'taynaahum yunfiquuna, li leen yàlla jox ci la ñuy financé ci topp yàlla yi. muy ñuy sarxe, ñu joxe asaka, ñuy dimbali ñu néew doole. waaye nag attention, ñi nga xam ne leen yàlla jox la ñu di ñiy këpp kees, ñi nga xam dañoo commettre ay détournement à grande échelle, ñi nga xamee ne day peser contre eux, il pèse contre eux des indices avérés de détournement. ñooñu ñi nga xam ne ay indices avérés, grand indice, grand soupçon de détournement day peser sur eux. ñooñu yàlla waxu leen, ndax dana ñi nga xam ne li ma leen wërsëgale la ñuy joxe, ñiy këpp kees ci joxe, yàlla waxu leen. ñiy sàcc trésor public, wala ñu am ay marché public, ak la ñuy def ay découvert financier yoo xamee ne, wala ñu nekk ay mille financier yoo xamee ne dañ leen a jox
sàcc rawale loo xaalis ñu rawale ko, wala ñu nekk ay directeur de société yu mag ak ministre de la république yu sàcc xaalis yu bari ak i délinquant financier yoo xamee ne ay montage financier lañ def. buñ ci dee tabax grande mosquée muy Touba wala Tivaouane wala Ndakaaru, fuñ koy defee ñooñee yàlla waxu leen, ndax yàlla nee na mimmaa razaqnaahum yunfiquun. ñi nga xam ne leen yàlla wërsëgale la ñuy joxe, ñiy séddale rek fuñ toll, te li ñuy séddalee lewu leen. lu jëm ci askan ñu sàcc ko, lu jëm ci ay financement wala ay subvention yuñ joxoon ñu néew doole, wala ñoo xam ne héritage u jàmbur, alali jàmbur lañ doon tëdd ca, wala ñi nga xam ne dañu sàcc xaalis ak nuñ ko mën a sàcc, wala ñi nga xam ne corruption la ñuy doxee, ñooñu de waxu leen. ñi yàlla wax daal mooy ñi nga xam ne wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, ci la ñuy joxe. wallazina ak ñi nga xam ne yu'minuuna dañuy gëm bimaa unzila ilayka, ci li yàlla wàccee ci yow muy alquran. wama du ñem ci gëm alquran rek, wama unzila ak la yàlla wàcce min qablika te jiitu la say devancier muy tooraat ak injil, wa xayrihima ak yeneen, zabozom ak yeneen. wa bil laaxirati te it àllaaxira hum yookanoon dañoo am yaqiin gëm ne àllaaxira dina ñëw. ulaika ñooñu mu wax ne nii lañ mel, ala hudan min rabbihum ñu jub lañ, ñi ngi ci jub. ku melul nii nag juboo, wala sa jub des na. wa ulaika te ñooñu day humul muflixoona, ñooy ñu texe ñi, mooy alfaizona bil janna, ñoo ñi texe ci àjjana. annaajoona min an naar, ñi mucc ci sawara. kon nag innal lazina kafaroo, ñi nga xam ne weddi nañ, ku mel ne abi jahlin ak abu lahab ak ñeneen ñu mel ne woon, sawaun alayhim andartahumoo, man na moo xam nga waar leen wala waaroo leen, laa yu'minuun duñ gëm. ñi nga xam ne weddi nañ, ñu mel ne Abu Lahab ak ñu la, loo leen waar doo leen mënoo fexe ba def seen bopp yi gëm yàlla. waaw am na fu yàlla yi wax ci alxuraan ne ñooñu, comme na ma ko waxee woon ci Yaasin, lu tax ñu ne ñooñu yàlla waar leen ba loo leen waar duñ gëm ba pare ngay sonn. c'est parce que yàlla daa bëgg ëllëg maxfiratan, ne dog naa ngànt. tafsir ba ne jarat aadatullahi subhanahu wa taala fi kitaabihi ida dukira bushra almuminin yuzkaru bi lasqiha waidul kafirin. nee na fu ñu tuddee mbégum jullit ñi leen yàlla fay ëllëg rek dañ cay teg tëkku musiba mi yàllay dël yéefar yi. fa dikru xaalil kaafirina zahiran wa batina, tudd melaw ñi weddi yàlla ci lu wér, ci lu feeñ ak lu nëbbu. su ma sukkida xaalul kaafirina batinan, waxu ñi nga xam ne dañoo weddi, les mécréants, les agnostiques yi nga xam ne gëmuñu dara, suñ tuddee seeni mbir nga xam ne leer na, ñoo ñooy kaafiroon yi, mécréants yi. waaye nag suñu tuddee ñi nga xam ne dañoo weddi batinan, ñoo ñooy hypocrite yi nga xam ne dañuy déclarer ne gëm nañ te gëmuñu. wa innahum aswa'u xaalan min al kaafirina, ñooy gën a bon mbir ëllëg. ñooñu moom li leen prévoir, leen yàlla prévoir moo gën a metti leen yàlla tëkku avec maanaam musiba leen yàlla wax ci ñoom ñoo gën a garaaw, ñoo gën a douloureux. châtiment bi leen yàlla promettre moo gën a douloureux te moo gën a metti que naafeq yi. xatamallahu ala qulubihim, yàlla moo kastare seen xol yi, yàlla moo ko móol, tëj ko, verrouillé ko, ba nga xamee ne seen xol yi dara du ci dugg, kenn mënu leen a waar bañ dugg. te it dafa bouché seeni nopp, wa ala sam'ihim wa ala absaarihim, dafa gumbaal seeni bët,
seeni bëtit da ko muur ba duñ gis moo tax wa ala absaarihim xishawa muuraay daane ci seen bët xitaaun fala yubsiruna alxaq muuraay moo bu étanche la def seen diggan seeni bët ba duñ gis te it walahum azabun azim ëllëg dinañ am châtiment bu méttee métti wa min annaasi bokk na ci doomu aadama yi man yaqulu amanna billahi ñoo xam ne dañuy déclarer solennellement ne wax ca kaw ne gëm nañ yàlla wa bil yawmil axir gëm nañ àlaxirat mu yawmal qiyaama boo gisee ñaan ko yawmal axir li annahu axirul ayyaam moo mujj ci bis yi wama hum bi muminoon te pourtant wama hum bi muminin pourtant en réalité gëmuñu dara te dañuy déclarer ne gëm nañ yu xaadi'oona allaha dañuy jéem a nax yàlla wallazina amanu ak ñu gëm niñ leen di naxe mooy feeñal gi ñuy feeñal contraire la ñu denc ci weddi ak bañ jullit yi waaye yàlla ne na wama yaxdaoona wala wama yu xaadi'oona ci yeneen njàng yi war si wama yaxdaoona illa anfusahum waruñu ku dul seen bopp rek la ñuy nax ils se trompent eux-mêmes wama yash'uruun pourtant rendu leen ci compte sans en rendre compte dañuy seen bopp la ñuy nax te yëguñu ko fii qulubihim maradun seen xol it ay tawat la ci yàlla def dañoo feebar fa zaadahumullahu maradan yàlla dolli leen feebar ndax li leen yàlla dollee feebar mooy yàlla déclaré na ci alxuraan ne sawara lañ jëm te walahum azabun alim sawara bu metti la ñuy jëm mu'lim bi maa kanu yu kaziboon liñ nekkoon di weddi takzib bokkut ak yegsiboon dañuy fen la waaye bi maa kanu yu kaziboon liñ doon weddi alxuraan naan amut bi tashdid iza qila lahum suñ leen waxee la tufsidu fil ard bu leen yàq ci kaw suuf qaalu innama nahnu muslihun pourtant ñun dey dañuy defar lu baax rek lu baax la ñuy def de rek dañuy kii rek dañuy rectifier ay tort yu ñu defoon rek dañuy rectifier maanaam dañuy corriger ay erreurs yu fi amoon rek dañuy def lu baax pourtant defuñu lu baax innahum humul mufsidoona ñooy ñiy yàq ci kaw suuf walakin la yash'uruun xamuñu yëguñu ci dara wa iza qila lahum aminu suñ leen nee gëm leen kama amana naasu comme ni nit ñi gëmee muy saxaaba yi xaalu dañ daa wax ne anu'minu kama amana sufahaaw dañuy gëm comme ñu ñàkk solo ñi ñu gëmee loolu moo del ci àdduna si booleem jullit yi ay fou de Dieu lañ leen di wax les fous de Dieu mooy la ñuy wooye gars yi intégristes yi fous de Dieu radicalisé dégg yooyu certes am na ay ñu radicalisé ñoo xam ne ay intégristes lañ baaxuñu mais ñi gëm it dañ naan la fous de Dieu su fa xaw ñu doyadi yi ay débiles mentaux ay détraqués waaw façon yooyu ñu leen di wooye moo tax ñu doyee di ñi nga xam ne amuñu benn maanaa dégg nga anu'minu kamaa amanu dañuy gëm comme ñu ñàkk solo ñi ni ñu gëmee pourtant alaa innahum humu sufahaa ñooy ñu doyee di ñi walakin laa ya'lamuun yëguñu ci dara wa izaa laqul lazina amanu suñ dajeeg ñi gëm yàlla qaalu amanna dañuy wax ne gëm nañ wa izaa xalaw suñu wetee ilaa shayaatinihim ci seen seytaane yi ndax luy dox sa digganteeg yàlla muy seen yàlla yooyu wala seen idole yooyu wala yooyu ñu gëm rek lu dul yàlla wala seen njiit yooyu nga xam ne dañuy représenter seytaane ndax àdduna siit ay shayatin bari na fi ndax loo gëm lu dul yàlla tegu la ci yoon rek loola seytaane la parce que da lay divertir détourné la ci yàlla lu lay détourné ci yàlla rek satan la
xaalu innamaakum dañuy nax nit ñi daan leen yéen la ñuy àndal fekk innama nahnu mustahzi'un fekk dañ leen di ridiculiser rek dañ leen c'est-à-dire dañ leen di caricaturiser rek waaw di leen istihza rek dégg nga di leen tourner en dérision di leen doyadal rek waaye nag allahu yastahzi'u bihim yàlla dana leen doyadal ñoom yowmal qiyaam te fay leen ci seen doyadal googu wa yamudduhum ba pare mu bàyyi leen ñu gën a réer rek mu jay leen ci seen réer yi di leen tal fii tuxyaanim seen bew gi bi ma yaani bi tajaawuzihim al hadd wa yamudduhum ay yumhilhum mu leen di def ndànk rek di leen xiir rek di leen jay bi tajaawuzihim al hadd bil kufri dépassé gi ñuy jéggaa dépassé limite yàlla yi yàlla di leen jay di leen nax rek wa fii tuxyaan moo tax mu ne fii tuxyaanihim yahmahuuna ay yataraddaduuna taxayuran ci la ñuy divaguer rek di vadrouiller rek fekk bew gi ci la ñuy nekk rek duñ ci génn mukk duñ maanaam di gën di réer di gën di égaré ñooñu ñooy ñan ulaayika allazina ñooy gaa yi nga xam ne istarawu dalaala bil huda ndeysaan ulaayika allazina istarawu dalaalata bil huda mooy ñooñu nga xam ne dañoo jaay égarement dañoo jaay guidance jënde ko égarement mooy dañoo sacrifier la droiture la guidance la foi en Dieu sacrifier ko sur l'autel de l'égarement et de l'hérésie maanaam dañoo jaay ak njub jënde ko réer istabdaluha bihi waaw remplacé nañ ak réer sànq ak njub fama rabihat tijaaratuhum fama rabihat tonuwut tijaaratuhum seen commerce ils sont perdus le change fama rabihat tonuwut tijaaratuhum seen commerce ay ma rabihu fiha bal xasiru li masirihim ila naaril muayyada bal xasiru li masirihim ila naaril muabbadati alayhim perte nañ parce que sawara wañ jëm ca la ñuy sax ba faw éternellement wa maa kaanu muhtadin te gindikuñu kon fii la ñuy yem mbokk yi ci sunu tafsiru tey ba subaak jàmm insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu